kay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf maasewu ba noppi sab coono gën a yokk loolee muy bëgg a dal Ousmane Sonko ndax moom jiital parti Pastef fii dampom yi la ñuy ŋawtee ak di ko jaabaajonge ci jamono sursoi ñu ngóor système di Ousmane Sonko li ñu koy tuumal bu ko yoon dëggalee tama du ko ëppi buum ubbil yéenekaay bi waxi yoon la ñuy wax te loolee délit la boo xam ne dañu koo criminalisé ci réew mi nit ku ñu koy toppee juge bi mën na laa jël dugal la kaso te bu boobaa mën nga faa yàgg ndax diire investigation bi amaluñu ko àpp ami kàngam ci wàllu yoon di ay juriste yi ci wàllu observateur xëy di waxtaanal ba ñu xamal ko ne ñi ñuy toppee wàllu viol bu ñu leen mandat dépôt mën nañoo yàgg ca kaso ba boole cekkit waxi liberté provisoire wala waxi contrôle judiciaire moom bu boobaa dañu koy waat l'observateur xamal nañu it ne ñooñu Ousmane Sonko yi di waa Pastef waat nañu wàcc ne li ñuy waxal Ousmane Sonko ab complot la boo xam ne waa ji di Yakham Mbaye moo nekk ca bopp ba Sweet Beauté di salon de massage bi Adji Sarr doon dampe Ousmane Sonko ndaw si ko moom l'observateur nee nañu moom it kenn gënu koo lekk coow ndax dëgg la salon ba am na ay këyit waaye këyit wañu ko jox autorisation dampe bokku ci autorisation létte ak di capp-cappal mu di coiffure ak di def ay soins de beauté ca la yam ñu yem ci xët mu njëkku Les Échos fekk fa xibaar bu ñeel ñooñu Ousmane Sonko yi ñu tegoon loxo ci manifester yi woon keroog altine journal bi nee nañu seenub garde à vue jeex na tey jii ci lañ leen war a defeere liñ leen di toppee moo di tuumay dajaloo te amuñu ci ndigal turbale ordre public bi yàqaalalu jàmbur ak yàqaalal joo xam ne ñépp a ko bokk yéenekaay bi nañu ba ñu leen tëyee di leen enquête ñu bari ci ñoom dañoo weddi ba tëdd ca naaj wala lañ leen di tuumale waaye ba ñu leen tegalee image yi ñu gis seen bopp gisit li ñu doon def te la ñuy soog a nangoo ñu nangoo ci xët mu njëkku la yéenekaay ne sonkiste yooyee ñu tegoon loxo ca manifester bu ñu moytuwul instruction la ñu jëm ñu demaat ci l'observateur gis fa xibaar bu jëm ci waa ji di Mohamed Ndoye di manifestekat bi ñu ne moo doon wër di taal watay jàmbur yi journal bi ne nañu ab chauffeur la bu dëkk Sacré-Cœur ñeent fukki at la am na it ku jege lool ab dossier am ku leen wax ne moom Mohamed Ndoye bi ñu ko jàppee ak léegi jooy ak di réccu jëfam jo loolee la nekkee ci loxoy alkaat yi ku ko gis baa nga dégg ko muy wax li ngay laaj moo di ndax la mu doon def moo ko tayoon tey jii Sud Quotidien nee nañu ci la ñu fas yéene teg jéego bu njëkk ca assemblée nationale ngir ñori mbalaanum kiirlaayu honorable député Ousmane Sonko lii Quotidien nañu avocat yu Ousmane Sonko yi bind nañu ab leetar président assemblée nationale di Moustapha Niasse di ko ca xamal ñeenti mbir yu ñu ne bëgg nañu mu leer laata ñuy ñori Ousmane Sonko La Tribune xëy ñu indil ci xëtamu njëkk ñeenti càkkutéef yooyee avocat Ousmane Sonko yi di sàkku ci assemblée nationale benn moo di rapport médical buy firndeel ne viol am na ñaareel ba di réquisitoire bu parquet bi ñetteel ba témoin bi ñu tudd ci fii ñu joxe ab déposition ñeenteel ba di déclaration bu Adji Sarr muy tuumaal Ousmane Sonko ak ñu ne fekk nañu yëf ya maanaam témoin journal Le Témoin xamal ñu ne borom parti Pastef di Ousmane Sonko narota wéet ci xeex bi ndax mu di waa Y'en a marre waa FRAPP France Dégage ak waa force démocratique et sociale booloo nañu takko taxaw temm ci tubayul Ousmane Sonko journal Le Quotidien nañu du ñoom rek am nañu fare ci société civile gi ak it ay parti politique yu nekk ci réew mi ñoom it nee nañu dañuy jàppale Ousmane Sonko ba tax ñu taxaw doon ab cordon sécuritaire am journal Le Quotidien nañu li jaaxal ñëpp kay moo di organisation féminine di kuréel yi xeexal jigéen yi ci réew mi nga xam ne lu mas a xew ci réew mi buñ ci tuddee jigéen rek dañuy jóg dugg ci bëne la ji ñooñee ba léegi kenn déggagu leen ci coowal mbës mi ginnaaw mbës mi ñu wax ci mbas mi ubbil Soleil national journal bi xamal nañu ne campagne bi jëm ci ñàkk askan wi ngir ñu aaru ci coronavirus bi dinañu ko tàmbali ci réew mi gën koo yàgg bu weer wii di dee maanaam fin février njiitu réew mi Macky Sall moo ko santaane démb ca ndajam conseil des ministres Vox Populi ne ko ba sant ministre de la santé ministre des finances ak yeneen ministres yi nga xam ne yëf yi soxal na leen ñu jël lépp lu di matuwaay ba mën a ñàkk nit ñi contre Covid 19 gi Vox dolli ñu ci ne Macky Sall nee na leen amul xaaj amul seen waa réew mi ñépp ay ñàkk